jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info gën a mën a wax parce que sama wax moo ñëw ba gaay naan non dañuy lii dañuy laa man yàgg naa ka jooy ngir yàlla war a sulli bàyyi leen Macky Sall bàyyi leen Macky Sall bàyyi leen Macky Sall encore xam nga lu tax may naan bàyyi leen Macky Sall mi ngi mel ne ngéntee benn fils à papa papa ji réewal ko di ka defal lu nekk lu ne di ka jox lu ne réewal ko garanti ko lépp papa ji am benn puissance ba pare di ka defal lu ne ngéntee xale bi naa xale bi dafa réew dafa lii dafa laa bu leen ŋàññi xale bi ŋàññi leen papaam Macky Sall ni naa leen li mu nekkee lépp général Moussa Fall la sunu homme de tenue yi la man dama dem ba ni Macky Sall man nekk di wax sax ci moom man daf may sonal général Moussa Fall la moo tax Macky Sall xamadi Macky Sall réew Macky Sall nëpp Macky Sall terroriser sénégalais yi parce que homme de tenue yi la wax leen ma ban situation moo am te Macky Sall taxawul fële làqatu général Moussa Fall ni ko maa koy gérer réewante gi mu réew yëpp jàpp leen comme un fils à papa bàyyam ak yooyu mooy les hommes de tenue léegi moom lu ko neex def mais yéen ñoom dañoo jël seen benn loi Macky Sall ba mu nee day wàññi dem ñu ni ko projet de loi bi mën na jaar assemblée lu mu wax constitution bi nee na même bu jaaree assemblée kenn mënul wàññi mandat kenn mën ci wàññi 1 jour waaye tey jii nee na assemblée mën na yokk 8 mois conseil constitutionnel nag ba doon wax di défendre Macky Sall la ñuy xaar tey ndax dana ci yokk 1 jour conseil constitutionnel dañ leen a jiiñ ñaari magistrat ñu jiiñ leen ñu dugal plainte procureur de la république procureur bi croisé bras ni nii le plus connard plus mauvais des procureurs man procureur yu bon rek la ñu Macky Sall di indil ku ñëw ngay yaakaar moo tax ne keneen ka nekk mooy gën a yées léegi Badio Camara la ñuy xaar léegi moom ak conseil constitutionnel ñu wax loi bi assemblée dugal dañ koy rejeté wala duñ ko rejeté ñu continuer suñu campagne préparer suñu élection présidentielle c'est anticonstitutionnel mënul ñëw mus ko waane ba dugal ko ci constitution bi mënul ne Badio Camara nag déglu leen de Macky Sall film bu muy joué fu ngeen ko dul yaakaar fa lay ñëwee man ni naa sama xel dem na daw na bu yàgg Rose Wardini anamu actrice la dan ko woo ñëwal wutal double nationalité danañ la jàpp lii danañ la régler sa àdduna yëpp après nan lan la jàppee jiiñ la lin la jiiñ leer nañ ba pare nga kàcc soldat yi teg ci mensonge yow ñu war la tëj ba dama ji caab bi ñuy defeere nan la tey jox na la liberté tey projet lii Sénégal rek laa fu kam mag daal des fois day joué mel ne ko yor ay xale Rose Wardini li mu def mais Karim Wade moo ko dàq fen dàq tuul heure bi fekk waroon ngeen dem jël yi Karim Wade bu yàgg nokk ci kaso bi yow da ngaa déposé nga ni déposé nga ci français bu yàgg pour renoncer sa nationalité française tontuwuñu la mais kon amoo droit déposer candidature parce que tontooguñu la kon ba annulé guñu ko lan moo tax nga yab ñu yab bu toll ne naan ma 2018 la ko déposé chaque année mi ngi dem di déposé waat pour ñu annulé ko mais annulé wuñu ko ça veut dire kay dindeeguñu ko nga toog ba sa xol sedd naan da ngay yab sénégalais yi naan da ngay déposé Macky Sall comme loolu moo ko arrangé nan la ñu mën a xoolee yéen Macky Sall baax na baax bu toll ni naan ay Karim Wade kaas moo tax ma dañuy pousse élection yi yéen Macky Sall baax na baax boobu yéen bu leen ko waxee rek di ngeen ko gëm dil la indi Rose Wardini di def discours am ba boole ci Rose Wardini xaw ma ci dil bi naan wii Rose Wardini moom sax léeg laag le parce que si dil bi la anamu génn na ana Karim Wade moom lañu waroon indi dóor ci kaso bi ba fàtte ko ci mais déedéet Karim kenn du ko laal ci dil bi la léegi ngeen ni allah akbar loolu li député yi war a topp ñu ko am na cas boo xamante ne dafa war a am journaliste ak député yoo xamante ne chaque jour dañ ciy wax émission teg leen pression bu rëy magistrat yi nu jiiñ fexeel leen ba fii ak 2 avril balaa moo jot na ngeen ñu indil lu leer nañ nit ñu magistrat yi dañ leen a ger dëgg la preuve ngi nii ngeen jël Amadou Ba dóor ci kaso ba dama caab bi bu nekkee loolu amul
fexe leen ba jëli ci Karim Wade ak magistrat bi ñi mu porté plainte dem leen ngeen jëli leen dóor ci kaso bi léegi nag dinañ xool du yéen a créé seen film fexe leen ba film bi àgg mais li ma naqari mooy sénégalais yi dañuy départ après 2-3 jours ñoom ñëpp teg dossier bi fee ñoom ñëpp toog naan waa ñoo fi waxoon bii da ngeen koy suivre jusqu'au bout bu leen bàyyi mu sedd mënoon leen ñu pen bu toll ne bëgg naan da ngeen di reporter lu toll ne élection présidentielle mais ne da ngeen reporter ci ay fen ba pare bu ngeen demee 4-5 jours génneewaat beneen diversion jëlee teg ko ne Rose Wardini bi ngeen jox liberté provisoire fan ngeen ko teg di ngeen ko wax ndey sénégalais yi lan moo tax Karim Wade ten ñu bopp ba léegi jëli jiw leen ko indi nokk ci kaso bi moom it parce que le 16 janvier la français yi di door a dénoncé te moom lan moom tax mu yab ñu bay déposé te français yi tontooguñu ko fan la ko teg fan. ba pare ngeen bëgg a toog croiser seen bras quoi nii non y a rien du tout mel ne Macky Sall deful dara le plus grand connard de l'histoire de l'Afrique mooy Macky Sall baaxul jagut santul yàlla. général Moussa Fall nag nekk ci ginnaam ku mu def loolu ñaa nga bañ mu jël tëj kaso. billaahi yéen a ngi géej baa ngi naan nii rek baag bee ngi dem ak dikk rek dem ak nii rek bés buy màbb dina bett ñëpp te conseil constitutionnel ñëpp a ngi lay xaar nag nga rejeté seen loi bi sunu campagne kon nañu voté Macky Sall abal ñu kenn bëggatu la mais doo ñu abal gars yi li may wax mooy suivre leen dossier bi Amadou Ba soit liñ koy jiiñ dëgg la kaso ba liñ koy jiiñ du dëgg ñi koy jiiñ ñëpp nañ leen nokk ci kaso bi te conseil constitutionnel man lan moo tax procureur lan moo tax day procureur moom lu toll ne magistrat conseil constitutionnel jox la plainte nga croiser sa bras lan moo tax parce que seen deal bi quoi Rose Wardini Karim Wade ci biir dégg nag dinañ xool na ndax Badio Camara ci deal bi nga bokk article bi loi bii ñu déposé Badio Camara si la ñuy xool ndax yow it ci deal bi nga bokk ci ñi mën a gancé yëpp ci nga bokk parce que film bi yëpp ak ñi ñu porté plainte ak yooyu yëpp mën na nekk benn scénario ba léegi parce que man maa wóoluwul seen dara yéen waa APR lu ngeen def du dëgg ci fen ak duul ngeen dëkk ak jaaj ba ngeen fi nee ba léegi gëmuma leen lii lépp scénario film la ñàkk fayda weesuwul nekk magum jëmm dem ba dëkk bëggatu la nga toog naan damay toog par force boo ñu bañee ñëw la gën a jëppi Macky Sall général Moussa Fall moom il n'est même pas digne d'un homme de tenue mook ñi mu àndal ak di def seen benn complot te benn groupe bu ndaw la te président réewal ko ba mu réew ngeen waroon jàmbaarloog moom mu bëgg a reporter ngeen taxaw ni conseil constitutionnel ngeen ni défendre parce que c'est la justice mais c'est la justice qui trahit la justice nekk face à son peuple man ba ma nee coup d'état nan ñu yàgg na mais ba ma koy wax dañu yaakaaroon je parle pour parler am na yoo xam ne jarul ñu la koy wax man dama xam lan coup d'état nan lay démarrer ñoom ñu coup d'état jël Macky Sall teg ko fa seen pion ñoom général Moussa Fall ak ñooñu ku wax muy dëgg du dëgg muy loi du loi seen yoon nekku ci dañuy appliquer li Macky Sall parce que ñoo ñoo garanti lépp defal la neex gars yi wasalaam ba beneen vidéo incha allah courage rek na gars yi gën continuer waat surtout les leaders concerté wu leen teg leen pression bu tàng jël Macky Sall na xam ne fii mënatu fi diriger impossible bëggatuñu ko te dootu fi diriger Sénégal te leaders yi tant que génnul leen def benn groupe bu dëgër këj def loolu wallahi lazim Macky Sall dina ni sénégalais yi laam-laaman ak ñoom dawal ak ñoom ñëppay bàyyi ñu continuer waat di doxal li ñuy doxal après nag wallahi li Macky Sall nar def ci dëkk bi sax xamoo leen ko après lii bu jàllee li mu fi nar a defaat xamoo leen ko leader yi jël leen seen responsabilité c'est maintenant ou jamais wax naa leen ko waxati leen ko wasalaam